nuyu naa leen ziar naa leen gars yi maa ngi leen di jaajëfal ndeysaan gis nga ki nga xamante ni moom mooy Niang Mballo ak Double Moteur ñoo ne la jàkkaarloo at bi sifflé na Niang Mballo moo leen féetee kanam Double Moteur moo leen féetee ginnaaw ñoo ngay lewtoo def littéralement dem si saako yi diggante Niang Mballo ak Double Moteur ndeysaan gars yi lu gars yi doon xaar moo ngi nii combat bu nar a neex combat boo xamante ni combat Double Moteur ndeysaan toog na 3 ans bëriwul amoon jafe-jafe si tànk waaye de retour la waaye Niang Mballo moo ngi noonu mujjee bëree ki nga xamante ni moom mooy Nandi Fall ndeysaan Niang Mballo ak Double Moteur la ña ngay lewatoo Niang Mballo dafa xaw a wàcc tuuti dóor na jël na tànk yi laay Niang Mballo Double Moteur Niang Mballo ngi dóor Niang Mballo ngi dóor Niang Mballo Double Moteur Niang Mballo dem na ardo ndeysaan Niang Mballo ndeysaan Double Moteur la ngi noonu mais Niang Mballo dem na ardo parce que Double Moteur daf ko dóoree benn crochet ginnaaw bu ñu dóorantee ñoom ñaar far bu toppeeku tuuti ndeysaan diggante Niang Mballo ak Double Moteur Niang Mballo dem na ardo Double Moteur moo ngay jaabante si géew gi aj bi boo waat na leen si géew gi ndeysaan ma ngay sifle waat deret ji arrêté wul moo tax ñu duwaat ko ardo mu demaat du wuyu parce que deret ji arrêté wul la mais li baaxul bu fekkee dafa nar a continuer nii rek dem delluwaat na ardo nañ ko parce que deret ji arrêté wul woon moo tax ñu taf ko ndeysaan li mooy alaama seen arbitre bi sifflé waat na diggante Niang Mballo ak Double Moteur yaa ngi bëri ndeysaan gisuma Martin sama xarit bi saa yi pressionné wu na oxo Niang Mballo mbéb na Double Moteur day tekki di ko déglu diggante Niang ak Double Moteur Double Moteur moo ngi def déplacement jël na ko oxo Niang Mballo fàq na ko day jóg day jóg Double Moteur Niang Mballo ma ngay dóor Niang Mballo ngay dóor mais Double Moteur moo ngi wal fu mu jàpp ma ngay dóor Double Moteur moo ngi koy bëgg ma ngay dóor mais Niang Mballo ma ngay dóor mais moo ngay tenté action Niang Mballo bii mën na bëre dellu na ardo parce que taf bi moo deñ nee na bakkan bi lay laaj ñoom ñaar ñëpp dem nañ ardo ñoom ñaar ñëpp a dem ardo bi ba
supporter yaa ngi yuuxu ndeysaan. troisième sifflet bi at bi sifflet waat na diggante Niang Mballo ak Double Moteur. Niang Mballo moo njëkk a dem ardo waaye bi pa ñoom ñaar ñëpp a demandoo woon ardo ndeysaan diggante Niang Mballo ak Double Moteur ña ngay bëree. Niang Mballo ak Double Moteur ña ngay lewtoo sëgg nañ sànq wàccaat jógaat. combat bi nag nekkul warul nekk combat bu yomb parce que lépp na doon na. Niang ak Double Moteur. Niang Mballo ngay dóor Niang Mballo ngay dóor mais Double Moteur bëggoon na ko plaqué sànq mu bañ. warul taxaw waaw warul taxaw waaw warul taxaw wala sonné teg si mooy xale aussi mbër yi dañuy am dañuy. Double Moteur sonn na kadaaf bi nañ mënoo daw génn daan dëgg la sifflé waat na. Double Moteur moo ngi koy signalé ne ko dara dafa naaj. Double Moteur instant yi sonn na. Double Moteur sonn na. Niang la fekkee mu def action rek Double Moteur day daanu mais saa yi waaw dafay récupéré waale saa yi parce que ñoom ñaar yëpp a sonn mais Double Moteur moo gën a sonn parce que Double Moteur moo ngi signalé arbitre bi sax naan gaan Niang dafa blessé. daan na ko daan na ko dafa sonn Double Moteur daa sonn bu koy laal mooy daanu. daa sonn daa jeexal booy laal muy daan dafa sonn oho Niang Mballo jàmbaar la franchement parler mérité na ko te jàmbaar la nekk si yoonam di wóyal xoolal supporter yi ndeysaan gisuma Mata mais kontaan na ndeysaan sama xarit bi bég na gis ma ko Niang Mballo rek lay topp moom Mata ndeysaan maa ngi koy nuyu di ko ziar xam naa instant yi bég na boo demee mu ngi fële sa tribune ma ndeysaan muy jooy wala muy yuuxu rek ak lu mën def ndeysaan Double Moteur ngi noonu Niang Mballo ngi noonu bëri na xeex na daan na ndeysaan